alquran. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi rawatina yéen ñi bëgg seen doom jàng te mokkal alquran jàpp leen xibaar bi yéenay boroom daara Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ci njiitul oustaz Babacar Sène adresse route de Dakar 2 en face juma Alfalax kër El Hadji Ibrahima Ndiaye ñoo leen di xamal ni ci diiru vacances yi am nañ ci internat ak semi internat boo xam ni day dox ci diggante 8h ba 19h kon nag waajur wu ci bëgg sa doom gën a dëgëral am njàngam waaye rawatina yarub lislaamam gaaw leen bu leen fa kenn jiitu objectif bi nag mooy dinañu leen jàngal alxuraan jàngal leen xadis waaye nag def ci ñoom yarub lislaam xamal leen seen diine semaine bi yépp nag xale yi dañ ciy jàng suba ak ngoon ba mu des jeudi ak vendredi modalité d'inscription yi nag nii lay demee bu dee semi internat inscription bi 20 000 francs la mensualité 15 000 francs bu dee internat inscription bi 50 000 francs la mensualité 40 000 francs bu dee externat inscription bi 5 000 francs la mensualité 3 000 francs ànd ak loolu lépp nag ñu bàyyi xel ni ki la jàngalal sa doom ba mu xàmmee benn araf ci alxuraan àdduna ak li ci biir fayu ko bu ngeen yittewoo lu gën a leer nag mën ngeen a woote ci 77 721 60 81 mbaa nga def 76 773 70 69 wareef la ci waajur wu nekk mu jàngal doomam alxuraan def ci moom yarub lislaam ba ëllëg lu jamono yàqu-yàqu mu mën a sàmm diineem bokk na ci bërëb yi leen di jàppandalal lu ni mel daara Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam nekk route de Dakar 2 jàkkaarloo ak juma Alfalax ci kër El Hadji Ibrahima Ndiaye. la wàcce fi yonen bi